bon comprendre nañu. comprendre naa effectivement li nga bëgg a. mais waxuma commune ndax loolu moom la engagé. waaye xam nga question bi nga posé da nga ko posé sur plusieurs formes. donc dafay nécessiter plusieurs réponses. benn bu njëkk bi da nga ni est-ce que association bi am na dafa am ay critères. donc gisuma organisation buy exister sur terre te du am ay critères. loolu moom amul fenn. marché ba sax boo cay jaay boo bëggee xëy lal sa place di nga dagg juuti. du dëgg association bi association la comme association yi nga xamante ne que c'est des associations à but non lucratif. mooy que dañu nekk benn association bu autonome bu am récépissé am ay règlement intérieur donc loolu demee na boor loolu mooy critères yi. deuxième chose bi mooy làmb buñ ko tuddee rek mënuloo tudd làmb ci tuddloo culture. defe naa loolu mooy justifier tey buur géwél ne ci làmb ji tey suba mu dem ci Wally Seck wala mu dem ci Sidi Diop parce que sport et culture la ñu wax te làmb mën nañ ni à 95% culture la. xëj na li jar a encouragé mooy comme li Ibrahima Faye def effectivement Babacar wax na dëgg man bi mu jógee Montréal man la njëkk set si nga ma yaa ma encouragé ma toog Montréal xam ni ndekete làmb mën nañ ko jaay ci biir internet mais est-ce que dina sotti buur ma ne ko effectivement dana sotti. yàlla def ba làmb am beneen mais bu ñu confondre les supports tey fu mel ni Dakaractu wala lu mel ni Sénégo wala Seneweb ñooñu c'est des sites web dañuy joxe l'information d'une manière générale mooy lépp luy xeetu xew-xew te xew-xew li ci gën a dominer ci réew mi mën nañu wax ni làmb la ak people. ñu ñëw ci sunu concert bi bu jaasi gi la Sister Sophia man dama koy aborder ci ñaari forme rek xëj na ñaawlu nga lim def mais moom it bi mu paree ñaawlu na lim def moom parce que man je l'ai eu au téléphone tey ku ko doon fayat milliard tey pour mu reprendre la même scène du ko defar parce que bi mu koy def elle n'était pas consciente de son entourage d'abord parce que dëgg la dañ jàpp nañ ne que tooñ na mais benn instant victime la xam nga tax victime la Fatma il faut que ñuy organiser waat les rédactions mooy rédaction dafay am un éditeur am un rédacteur en chef am un monteur am un directeur de publication am daas am nangam ak nangam ak nangam une émission ça se prépare ça ne s'improvise pas mooy animatrice bu war a génn yow Fatma Dia da nga naan kat Babacar laay invité suba Cheikh na la ci loo koy aborder nga ne bëggoon naa ko aborder ci question nangam Cheikh xool sa feuille de route ne la ah question bii de nanga ko laajee nii parce que problème bi ñu am ñun mooy que ñun ñii tee micro léegi on ne pose plus des questions mais dañuy commenter te loolu jar a baax la waaw moom laa wax nit ki booy laaj tu dois poser une question juste et nette nit ki tontu la benn réponse bu juste et nette boo xamante ni ko du génn cadre moom li tax nga invité ko mooy invité naa pël bu rafet ci làmb la ñuy wax ma bëgg wut la buzz jaar ci vie privée pël te ñun les sites web souvent dañu koy def mooy pël day bëre nañu wax ci cursus professionnel am waaye pël dégg nañ ne kat yow de da nga fay ëmbaloon génn nga déjà léegi li gën garaaw mooy vidéo bi tey bu ñëwee rédaction bu ñuy dagg li pël wax ci làmb yëpp duñ ko dagg la pël wax ci cadre ëmbal ba la ñuy dagg donc loolu problème la muy benn phénomène deuxième phénomène bi mooy les lecteurs mooy internautes yeeg yooyu ñiy xool dem nañu ba li gën a intéressant léegi ñoratu leen li gën a indi coow te gën a ñàkk fayda. je te donne l'exemple demal jëli benn Oustaz Abdou Karim bi nekk TFM muy wax ci diine nga dem jëli léegi Pawlish Mbaye wala Ouzin bu ñaari vidéo yi duggee da ngay gis ak vidéo Pawlish dafay dem tendance
l'exemple keroog leer na y avait jàkkaarloo bi y avait Ndoumbelane confrontation gis nga Bijou fexe na ba son public atteindre les 1 million d'abonnements mais est-ce que loolu jotul kon laaju réflexion donc kiy jox info ki mu koy jox kan la. waa xaar rek léegi loolu du problème ki koy jox de ki muy jox information léegi moo toll foofu loolu aussi problème la. Gel bi elle avait voulu créer le buzz ndax jàpp na ni ku mel ni Lirou Diane boo ko amee ci ITV lu wax ji gën a ëpp ci la vidéo bi di gën a dawee mais ñun personnellement à ce qui nous concerne ñun association des reporters de lutte en ligne noo bokk ci waaw rafetlu wuñu ko te ñu ngi koy dénoncer jusqu'à la dernière énergie waaw te ñun dinañ ci jël suñuy responsabilité te xam nañu d'ailleurs dañu waroon am benn point de presse mais ak décès Pape Bouba Diop bi tax na xëj na diggante boobu lu bari xaju fi mais ñun à ce qui nous concerne te dañ koy wax ci kanamu le ministre des sports ci kanamu CNG bi ci kanamu amateurs yi ak ci kanamu promoteurs yi li mu def moom ak jaasi gi ñoom la engagé mais engagé wuñ ñun en tant qu'association des reporters de lutte en ligne parce que ñun ñàkk nañu suñuy membre yu ci fi nekk ñëpp ku ci nekk ci professionnalisme ngay liggéey jëm ci wàllu làmb donc muy benn bi ci des mooy xale la mu ngi soog a dugg ci internet nag des fois même ñu ciy liggéey dañ koy minimiser dañ jàpp ni que benn support de bas étage la site bi lu mu tuuti même bu amoon 15 abonnés boo duggee jaasi gi il n'avait pas 200 abonnés mais moom ba mu fa defee tot bi mu yeewoo xam na ne que jaasi gi abonnement yokku na léegi bi mu koy def objectif am lan la woon est-ce que c'était booster le site wala est-ce que moom moo bëggoon jaay image am mais ñun bokk ak suñuy membre ñun ci làmb la ñuy xëy ci làmb la ñuy gont làmb moo ñu intéressé làmb la ñuy def mais plus jamais ça parce que sinon bu ko beneen reporter wala présentatrice bu mel ni moom defaatee ñun dinañu jël les voies et moyens la correct la syntaxe mu ngi fi waaw non pas jàmm sax ñun association yi nga xamante ne que ñun association yi nga xam ne ñun à ce qui nous concerne en association mais que am na ay kuréel yoo xamante ne que yoon may nañu lu waay def ci métier yi te ñoom ñu dénoncé kuréel bu boobaa am na capacité moom teg sa site wala mu sanctionné la yóbbu la ci yoon la correcte est là correct lan mooy njëriñ mooy dérive bu am sur le web buñ ko dénoncé mën na nga ko topp. li ñuy wax daal mooy que plus jamais ça te gëm nañ ni que Sophia laa fi aussi a compris le message waxuñu ñun rek waaye moom déjà entourage familial man démb on s'est entretenu au téléphone wax naa ko li ma xam li ma xalaat en tant que diggante frère ak sœur moom itamit aussi elle a beaucoup regretté donc gëm nañ ni que comme erreur la aussi reconnaître na ko gëm nañ ni que dootu ko def.